مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, mbooloo mi ñuy wax aljihaadul akbar di mbooloo mu ànd jaayanteeg seen borom di jëf ci yoonu yàlla ci dimbale mboolem way ñàkk yi ak ñi am ay jafe-jafe ak way wopp yi ak néew doole yi am ay jafe-jafe. aljihaadul akbar ci njiitul soxna Maymuna Mbàkke bintu sëriñ Abdourahman Mbàkke ibnu Maam Cerno Ibrahima Fati Mbàkke ndamal Daaru Muxti mi ngi yëkkati kàddoom di nuyu mboolem jullit yi ak taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, wëllëre yi ak am ci jàmm yi, di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen bal àq ci weeru koor wi. jiital ci nuyoo yi ak cant yi ak ziyaar yi sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir xalif général des Mourides, di sant di nuyu sëriñ Basiru Mbàkke Anta Ñang xalif Maam Cerno Ibrahima Fati Mbàkke ndaamal Daarul Muxti, waaye di sant ak gërëm sëriñ Mbàkke Daba Sarr xalif sëriñ Abdourahman Mbàkke ibnu Maam Cerno Ibrahima Fati Mbàkke ndaamal Daaru Muxti. gannaaw loolu soxna Maymuna Mbàkke bintu sëriñ Abdourahman Mbàkke ni ñu ko baaxoo defee at mu jot noo ngi fii ci këram gi nekk Touba Darul Manaan tey jii tombeek dimanche benn fan ci weeru koor ñetti fan ci weeru avril 2022. li ko waral nag mbooloo mii di al jihaadul akbar ni ñu ko baaxoo defee at mu jot seen yitte jépp ak seen i mébét ak seen i xememteef ñu joyal ko jëmee ko ci dimbale néew ji doole yi nañu ko baaxoo defee at mu jot, waaye ren nag ñu yokk ci taxawaay bu gën a ràññiku. jàng nañu alquranul karim, xasida istixfaar ak i salaatu ala nabi, ñaan jàmm ci réew mi, ñaan ñafaatu sun borom gërëm leen te tabbal leen aljanna, ñaanal ñi wopp wér, ñaanal ñi ñàkk sun borom woomal leen, ñi caabi doxe gannaaw sun borom mbaa yàlla leen. dañoo bokk ak bëgg boolewaat seeni alal jaayante ak seen borom fas yéene jëf ci yoonu yàlla ci jàppale néew ji doole yi. ba tax na atum ren mii mbooloo mi dimbale nañu néew ji doole yu bari yoo xam ne ay way wopp lañu, ñu jëndal leen ay ordonnance ngir yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci weeru koor wi itam gis ngeen dajalewaat nañu dund bu bari boo xam ne bii dañu koy dimbalewaat néew ji doole yi ci biir weeru koor wi. mbooloo mi nag lii rek mooy yitteem, lii mooy ay mébétam ak i xemmemteefam, jëf ci yoonu yàlla it la jaayante ak sun boroom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yal na leen sa borom fay ngeen ji fay. mbooloo mi di aljihaadul akbar ma nga sosoo nag bitim réew, waaye soxna Maymuna Mbàkke bintu sëriñ Abdourahman Mbàkke mooy jëwriñ yi mboolem jëwriñ yi. ànd ko itam nag ak ay jëwriñ yoo xam ne ay góor lañu ak i jigéen ci réew mi ak bitim réew. am nañu ay bànqaas fii ci réew mi, sëriñ Ateex Mbàkke mooy jëwriñ yi mboolem jëwriñ yi nekkee Touba ak li ko wër. ànd ko ak oustaz Amadou Faye, soxna Fati Dieng di secrétaire général, sëriñ Dame Ndiaye jëwriñ yi mboolem jëwriñ ja nekkee Dakar ak la ko wër. soxna Jooma Gay jëwriñ di jàmbaari sëriñ Touba ca Dakar, sëriñ Alsane Seck di jëwriñ ju ràññiku ca Dakar, sëriñ Abdoulahi Diop France Simbirier moo di président actif bi. soxna Ndey Awa Ndiaye jëwriñ yi mboolem soxna yi jiite liggéey bi ca France Crène tey jëwriñ ju ràññi ko lool ci liggéey bi, ak soxna Fëri Jaw ca France Crène, soxna Ayda Ngom di jëwriñ ca Crène, soxna Ana Mendi di jëwriñ ca Crène, soxna Awa Fall di jëwriñ ca Crène, soxna Fëri Jaw di jëwriñ ca Crène, waaye ñu ànd ko ak soxna Nogoy Fall di jëwriñ yi mboolem jëwriñ ya nekkee ren, sëriñ Pape Sall ak mboolem ba dayre ren, soxna Jaaxa Gakku di jëwriñ yi mboolem jëwriñ ya nekkee Paris France ak la ko wër, sëriñ Njaay di jëwriñ yi mboolem jëwriñ ya nekkee Espagne ak la ko wër, sëriñ Mar Cissé di jëwriñ yi mboolem jëwriñ ya nekk Suisse ak la ko wër, soxna Khady Kanté di jëwriñ yi mboolem jëwriñ ya nekk Amérique ak la ko wër, sëriñ Isma Diop di jëwriñ yi mboolem jëwriñ ya nekk Cap-Vert ak la ko wër, soxna Ndiaye di jëwriñ yi mboolem jëwriñ ya nekk Brésil ak la ko wër, sëriñ Amdi Mbay di jëwriñ yi mboolem jëwriñ ya nekk Italie ak la ko wër, sëriñ Xaasim Mbay di jëwriñ yi mboolem jëwriñ ya nekk États-Unis ak la ko wër. ñu ngi sant itam sëriñ Babacar Ngom Sedima di sant sëriñ Aliou Mbay jëwriñ ca Dakar. mbooloo mi ñuy wax aljihaadul akbar ci njiitul soxna Maymuna Mbàkke bintu sëriñ Abdourahman Mbàkke ñu ngi beral nag ak cant sëriñ Mouhamadou Li nekk jàmbaar ju ràññi ko lool ci liggéey bi ñuy liggéeyal lislaam, ràññi ko lool itam ci mbooloo mi, xër lool ci dimbale way ñàkk yi ak faj way wopp yi. soxna Maymuna Mbàkke ak mbooloo mi mu àndal daañu fàttaliku ca bis ba ay jàmbaar yu doon liggéey ci lislaam ba sun borom dogal ñu wàcc ab liggéey, danañu leen fàttaliku ca bis ba defal leen ca ay ñaan. mu jiital ca nag way juram sëriñ Abdourahman Mbàkke ibnu Maam Cerno Ibrahima Fati Mbàkke ndaamal
ndamal Daaru Muxti ak wayjuram soxna Silla Jaañ sëriñ Muudu Mbàkke nekkoon premier xalif sëriñ Abdourahman Mbàkke ak rakkam sëriñ Abo Mbàkke ibnu sëriñ Abdourahman Mbàkke magam soxna Ami Mbàkke Gànnaar bintu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke yàlla na leen sa borom dolli ay ngërëm ak i leer ak mbooleem way dawlu ya nekk barsàq Muhammadiya soxna Maymuna Mbàkke bintu sëriñ Abdourahman Mbàkke gannaaw bi mu sante mbooleem jëwriñ ji mu àndal di liggéeyal lislaam di taxawu néew ji doole yi di leen jàppale ci ay ordonnance ci ab dundu rawati ci weeru koor wi mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant nag kilifa diine ak kilifa aada yi di ñaan sa borom dolli jàmm ci réew mi gis ngeen ko noonu la ñu daal di tàmbalee def nag di joxe xéewal yi nga xam ne moom la ñu dajale ci weeru koor wi nii la ñu koy joxe góor ak jigéen mag ak ndaw képp ku ñëw te suñ borom dogal ko ñu daal di lay jox ci xéewal yi nga xam ne moom la al jihadul akbar di dimbalee néew ji doole yi ci weeru koor wi fii ci Touba Daaru Marnaan kër soxna Maymuna Mbàkke bintu sëriñ Abdourahman Mbàkke ibnu maam Ceerno Ibrahima Fati Mbàkke ndamal Daaru Muxti soxna saa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan nu fekk ko at yu bari ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke alquranul karim barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke xadimu rasul mbooloo mi ñuy wooye jihadul akbar faj aajoy néew ji doole donga leen ñor danañu jàppale ku wopp ba mbir tàggale néew ji doole xiif ak mar soxna Maymuna Mbàkke diine ak ngor la boole ànd ak jëwriñam ya koy dar taxawu néew ji doole moo di seen mbir te seen pëstéef ci koor di saamanday gar yàlla na leen bur yàlla aar ci ay lor ngeen bari wërsëg gudd fante am wér la qualité fait la différence mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء